homme d'affaires bi nga xam ne moo di Tahirou Sarr moom it nga xamante ne nii moom bokk na ci ñi nga xamante ne nii moom lañ tudd ci dossier Farba Ngom bi moom it alxames ak jàmm dina jàkkaarloo ak pôle judiciaire financière pour indi ay leeral ci affaire 125 milliards yooyu. Tahirou Sarr nag pour fàttali ni moom homme d'affaires bu mag la ñu gis ko mu bëri ay jéego yoo xam ne mu ngi koy def ci biir Sénégal ci ay activités yu bëree bëri waaye nag dossier bi nga xamante ne nii dossier Farba Ngom bi dañ ko ci tudd ak doole léegi nag xëy na bu jàkkaarloo ak pôle judiciaire financier bi dana ci andi ay leeral waaye daal ci lu ñu mën a wax ci gàttal moom mooy moom kii di Tahirou Sarr moom dana jàkkaarloo ak enquêteurs yi pour leeral li nga xamante ne nii ñu ngi njort ne moom loxoom a nga ca wala nekku ca alxames nag incha allah ci la loolu war a am Tahirou Sarr kon daal ci gàttal mu kii di Tahirou Sarr ak Farba Ngom yëpp danañu jàkkaarloo ak juge bi nga xamante ne nii juge d'instruction bi nga xamante ne nii moom mooy juge d'instruction wu pôle judiciaire financier loolu lii daal mooy li nga xam ne ni xibaar boo xam ne am nañ